فلا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي غيرا لا يجابر كسرتي وقرأي باب الغير يا رب لم يفد. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جل جلاله فلا تدركه الأفهام وسما كماله فلا تحيط به الأوعام ودلت أفعاله أنه واحد العلام. الحمد لله الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. الحمد لله كتب على كل شيء الفناء وكتب على نفسه البقاء. الحمد لله على نعمه التي لا تحصى ولا تعد، وقال وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. والصلاة والسلام على أكرم وأفضل وأحب إليه من خلقه سيدنا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأزواجه وذرياته الذين يهتدون بالحق وبه يعدلون. ورضي الله عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يومنا هذا. أحبابي أصدقائي الأعزاء، نوجه إليكم وجه السرور والفرح ونهنئكم ونسلمكم أزكى التسليم تحية مردية من عند ربنا الخالص ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi tedd yi, gannaaw bu ñu santatee borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu mayaat ci mbaaxam ñu jàkkaarloowaat ak yéen fii ci Jamil TV waxtaanal ak yéen ci li nga xam ne moo dox ci diggante nit ki ak boromam, waaye waxtaan ci diggante nit ki li nga xam ne moom la ko yàlla teg mu war koo tegoo muy ay xeetu ibadat. ala kulli xaalin di jaaree foofu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu yàlla dogalee ba ñu mën a toog fii tey di waxtaanee benn point muy lu aju ci wàllu koor, loolu message la boo xam ne yàllaa ko gàlloon, message ba jàll ba ñu mën caa jot, kon ñu ngi julli ci moom di ñaan yàlla na yàlla nangul ñu suñuy julli ci moom, waaye di jël salaatu boobu ak ngërmande googu di ko ñaan yàlla na borom bi subhanahu wa taala def ko ci saxaaba yi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo topp ci gannaaw saxaaba yi ba ñun ñii nga xam ne ñoo ci topp ba niki ni tey. ñoom ñëpp yal na yàlla boole defal leen tawfiix, yàlla boole yokk seeni yërmande ak seeni njëggal ci barzaq te yéegal leen ci barzaqu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. jàkkaarloowaat ñi nga xam ne ñoo di ay soppe, di ay xarit, di ay am di jàmm, ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñuy safoo ci Jamil TV. waaye wa ala kulli xaalin képp kenn ci yéen ñu ngi leen di fekk fi nga toog, waaye jox la suñu loxo xol, nuyu la, ziyaar la, ñaanal la yàlla tawfiix ak taysir, waaye ñaanal ko sa njaboot, waaye ñaanal la yàlla xabul ci ramadan bi nga xam ne nga nekk, moo xam ci sadaqaat yi la ak ci nawafil yi la, waaye ak ci askar yi la, yépp ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na la ko nangul, waaye te nangul ko mboolem ñi nga xamante ni ay jullit lañu fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew. wa ala kulli xaalin mbokk yi, donte am na ñoo xamante ni ala kulli xaalin mënuñ leen a ñàkk cité, xam nga dañuy faral di wax ne am bu nekk am na xaas, moo tax yàlla wax ci alquran miraaran wa takraaran di tudd umum ba pare tudd ci biir xaas. waaw kon wa ala kulli xaalin loolu dafay jaadu ñu am ñenn ñu ci seppi ala kulli xaalin ñi nga xamante ni ñooy faral di safoo site bi, waaye di ci jiital suñu directeur al oustaz Salih Dia ak mboolem membre yi nga xamante ni ak mboolem emploi yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci kër gi di liggéey di ci nab-nabi, waaye rawatina technicien bi Xaaji Moustapha ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi al oustaz Ababacar Sakho, al oustaz al imam Adama Dia, al oustaz al imam Salih Dia, ñoom ñëpp ñu ñaanal leen yàlla na yàlla boole dëgëral leen, waaye al imam karu ki nga xamante ni mooy karu dem
moom tamit ñaanal ko yàlla. ñoom ñëpp yal na yàlla boole taxaw leen ak mboolem ñi nga xamante ni daal ñu ngi ci kër gi di liggéey waaye di daan seeni doole waaye di ci jaamu yàlla. ñoom ñëpp yal na yàlla boole defal leen ngërmande. waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak ci bitim réew, waaye rawatina waa Nouakchott fële ca Mauritanie si benn soxna su tedd yoo xamante ni mu ngi ñëw bàyyi xel di soxna Dabakan. ñu ngi tamit ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal yàlla yow ak say njaboot ak say am di jàmm ak mboolem ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy ànd di ñuy bàyyi xel. ñun tamit ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla defal leen tawfiix, yàlla defal leen taysiir. mbokk yi tey dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moo di waxtaan bi nga xam ne foofu la ñu tàmbali woon ci mbiru li nga xamante ni moo di koor, muy ngëneelu koor. ndax koor mbokk mi li nga xam ne moo ci nekk ci ay ngëneel ala kulli xaalin nit mënul ko jeexal, waaye dafay jaadu rek nit ki daal ki nga xamante ni jullit la waaye ki nga xamante ni dafa bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy faral di fàttali ndaxte njëriñ li nga xamante ni moo ci nekk. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koor lenn kese daanaka mooy njëriñ la, lenn kese mooy njëriñu koor. koor la muy rëy rëy wala la muy métti métti wala la muy bëri ay li nga xamante ni mooy lii tere nañ ko, lii digle nañ ko, lii bëgg nañ ko, lii sopp nañ ko, lenn kese moo tax yàlla sant ko ñi nga xamante ni ñoo di jaam yi. ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloy lan, mu ne mooy ragal borom bi subhanahu wa taala, mooy delloo seen bopp ci yàlla waaye delloo seen bopp ci li nga xamante ni moom la leen yàlla sant ñu nekk ca, moo xam mboolem jaamu yàlla yi leen yàlla sant ñu nekk ca ci ni nga xam ne noonu lañ ko mënee te yàlla tegee leen ko noonu. moo tax yàlla bu muy wax ci aaya bi la'allakum tattaquun ci la daanele woon aaya bi, muy pour ngeen jëlee ci ragal yàlla waaye pour ngeen jëlee ci li nga xamante ni moo di bàyyi ma xel man yàlla. ndaxte nit bu xiifee moom, surtout boo nekkee séeréer, bu yàlla dogalee nga xiif moom sa xel ki muy njëkk a daj mooy borom bi subhanahu wa taala. kon yaakaar naa ne loolu rek war na tax jaam yi gën caa sonn waaye jaam yi gën caa taxaw, nga xamante ni buñ ci taxawee seeni njëriñ la waaye buñ ci taxawee seeni mucc la waaye buñ ci taxawee tamit seeni defaru la. waaw ndaxte koor moom nit moo ci defaroo waaye yàlla du ci defaroo. koor nit moo ci bénéfice wu waaye yàlla du ci bénéfice wu. koor nit moo ci yeggee waaye yàlla du ci yeggee. kon loolu rek waroon na tax jaam bi ci boppam di sonn ci koor waaye di gën a taxaw ci koor. ñu ngi doon wax ci li nga xamante ni moo di ngëneelu koor, nga xam ne li nga xam ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala def waaye jagleel ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxul ko kenn. dañoo jëlee ci benn xadis sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla jox na sama xeet juróomi mbir yoo xamante ni joxul ko benn xeet bu paase. maanaam yàlla jël na juróomi mbir yoo xamante ni da koo jagleel sama xeet man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróomi mbir. kon juróomi mbir yi yàlla jagleel ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garaat la waaye pouvoir la waaye mbëggeelu yàlla la ci ñi nga xamante ni mooy xeet yu jiitu ci ñun. waaye nag loolu lépp lenn moo ko waral, mooy yàlla bëgg gi mu bëgg sallallahu alayhi wa sallam. looloo tax yàlla jox ñu juróom yi nga xam ne joxul ko mboolem xeet bi nga xamante ni passé na. waaw bu ci njëkk mooy weeru koor buy tàbbi, maanaam bu ñuy dugg ci weeru koor, ci guddi gi njëkk ci weeru koor, dañuy wax ne yàlla dafay xool ummatu muhammad bi da leen di xoolee bëtug yërmande, da leen di xoolee bëtug yërmande. mooy première guddi gi yàlla dafay xool ummatu muhammad bi da leen di xoolee bëtug yërmande. waaye nag li may faral di wax rek, yàlla nag bu xoolee jaam yi bëtug yërmande, lenn kese mooy tax yërmande googu sax, mooy yërmande googu yàlla xool leen ñoom ñu xoolante ko seen biir, mooy ñu jëflante ko seeni biir, mooy ñu séq ko seeni biir. ndaxte yàlla bu wàccee yërmande pour ñu yërmante tax, bu wàccee yërmande pour ñu amante suñu diggante, di koy dawal ci jëflante ga waaye ak ci waxante ga ak yërmande. moo tax am na benn xadis bu sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñi nga xamante ni bu ngeen yërëmee yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci suuf, ña ngeen féetee kaw, ña leen féetee kaw ci asamaan yërëm leen. waaw
ña leen féetee kaw yërëm leen. ña leen féetee kaw nag man nga koo xool étape par étape. yow ki nga ëpp doole, ki nga ëpp sañ-sañ, ki nga ëpp pouvoir, ki nga ëpp am-am, fexeel sa am-am boobu nga yërëm ko ci. noo ko ci yërëmee mooy nga dimbali ko ci. noo ko ci yërëmee ci say pouvoir mooy loo xam ne man nga koo jëfandikoo ci kawam ba toroxal ko, loolu nga fexe ba loolu nga wëlbati ko def ko muy yërmande ci kawam. kon loolu rek bu ko jaam yi defee seen biir rek yàlla wàccee ci ñun malaanug yërmande, te wa ala kulli xaalin ñun ñépp loolu la ñu bëgg. beneen bi nga xam ne moo ci tegu ne wa man nazara allahu ilayhi bir rahmati la yuazibuhu yawma alqiyama, te la yuazibuhu baadahu ay baada ru'yati abadan. nee na képp koo xam ne yàlla xool na ko bëtu yërmande googu, yàlla dootu ko mbugal, waaye yàlla dootu ko xool bëtuk leneen. kon loolu yaakaar naa loolu kenn xamul na mu toll ci li nga xamante ni moo di teraanga. beneen bi nga xam ne moom la yàlla jox xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te joxul ko beneen xeet, mooy yàlla dafay digal malayka yi ñiy jéggalul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor. yàlla dafay digal malayka yi ñiy wàcc di jéggalul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon te loolu xeet yu paase bari nañ lool, waaye amul benn xeet boo xamante ni yàlla jox na la teraanga bi ni mel. bi nga xamante ni moo ci topp nga xam ne yàlla joxul ko benn xeet mooy bu ñetteel bi, muy xetu gémmiñu ki nga xamante ni mooy ku woor. yàlla nee na moo gën a teey, moo gën a neex, moo gën a set, moo gën a jekk ci man xetu li nga xamante ni mooy parfum bu gën a foor te nga gën koo xam yow mi jàkkaarloog man. parfum bi nga jàpp ne moo gën a xeeñ, moom nga gën a choisir, moo la gën a neex ngir xet bu neex ba, ngir xet gu am doole ga, ngir xet gi nga xam ne foo ko tuuroo ñépp ne yow kan moo la jaay parfum bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gémmiñu ko woor bu demee ba ngoon nga xam ne tëflit yi ñu ngay xawat tànkaloo ci biiru gémmiñ gi, nga xam ne da ngay bëgg a tëfli sax tëfli bi du mën a wàcc normal. yàlla ne gémmiñu ko woor ki période boobu parfum la muy xeeñ ci neexaay, gémmiñu ko woor xet googu moo ma dàqal man yàlla. allahu akbar. mbokk yi kon loolu kenn xamul li nga xamante ni mooy mbëggeelug yàlla ci ñi nga xamante ni ñooti mooy ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. waaw beneen bi nga xam ne moo leen ñeenteel, borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne ñi nga xamante ni ñooy ñooñu aljanna, yaqulu llahu taala lil janna, yaqulu dafay wax aljanna nee na jàppal sa taar. maanaam bu weeru koor dugusee yàlla day wax aljanna ne ko gën a la defaru, gën a la jekk, defaraatal sànce yi, defaraatal meuble yi, defaraatal mbedd yi, defaraatal lépp ba mu gën a jekk. dafa mel ni aljanna dafay wax yàlla pour ñan. yàlla ne ko tuuba li abdi almuminin hum awliyai, mooy texe ñeel na jaam yi nga xam ne dañoo gëm, waaye dañoo topp, waaye dañoo joxe seen bopp ci li nga xamante ni moo di jaamu yàlla, waaye joxe seen bopp ci def lu baax, waaye joxe seen bopp ci li nga xamante ni mooy xirtal seen bopp ci lu yàlla gërëm. loolu rek mooy bi nga xamante ni mooy bu ñeenteel ba. bi nga xamante ni mooy bu juróomeel, yaxfiru llahu taala lahum jamian. bu juróomeel bi nga xam ne yàlla jox na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxul ko kenn, mooy yàlla da leen di jéggal ñoom ñépp, da leen di maaseen jéggal leen. waaw yàlla bu mbooloog dajee tàllal loxo yàlla jéggal leen. te bu njëkk xeet yooyu amuñ ko. xeet yooyu ku ci defoon bakkaar bi dafay marqué ci yow. ñun nag bu ñu nekkee téeméeri nit yi am ku ci tooñ yàlla ba tooñ googu mënoon a tax yàlla wàccee asamaan ak suuf ñu laale, waaye wàccee montagne yi ñu laale. téeméeri nit yooyu bu ñu dajaloo tudd baatu jéggalu yàlla, baatu istixfaar, astaghfirullah, yaa xam astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, bu mu ci mën a doon, bu ñoom ñépp ñu maasee tàllal loxo jéggalu yàlla,
yàlla maasee ñoom ñépp yàlla jéggal leen. ala kulli xaalin mbokk mi loolu yaakaar naa dara gënul koo rëy te yaakaar naa ne fan yi ñu nekk fan yi bu paasee te yàlla jéggalul la yow mi nga xam ne yaa may bàyyi xel xawma ci yan fan ci nga yaakaar njéggalug yàlla ci yan fan ci nga yaakaar njéggalug yàlla. dañoo jëlee ci beneen xadis sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla bind na malayka ci ñeenti anam. xalaqa allahu malakan lahu arbaatu awjuhin yàlla bind na ay malayka ci ñeenti anam maanaam malayka yi yàlla bind yàlla dala naa tegee ci ñeenti position pour nga comprendre wax ji. nee na position bu njëkk mooy malayka bu njëkk bi yàlla da koo bind nga xamante ni tolluwaaye malayka yi boobu ci guddaay ci ay laafam nee na doxu junney at la. malayka boobu leen lii kese mooy mission am mooy dafay sujjóot ba yawmal qiyaam. malayka bi looloo tax yàlla bind ko fa bi wajhin yasjudu ila yawmil qiyaam. nee na benn malayka bi wala benn façon yi malayka yi yàlla dana naa bind ñoom dañuy sujjóot rek ba yàlla di wal buftu bi muy benn malayka bi. lan la ñuy wax bu ñu sujjóotee ñoom malayka yi dañuy wax ci seeni sujjóot subhanaka ma a'zama jamalak tedd nga sell ñeel na la yow yàlla mbir mu màgg màggal na sa li nga xamante ni moo di sag taar mbir mu màggal na réyal na yow yàlla sag taar. beneen façon yi malayka bi wa bi wajhin yanzuru ila jahannam beneen malayka yi yàlla dina naa bind ñoom dañuy xool safara rek dañuy jàkkaarloo safara. bu ñu jàkkaarlooy safara lu ñuy wax alwaylu liman daqalaha nee na toskore alkande ñeel na ku saggan ku sacrifier temps am ci leneen bàyyi fi yàlla waaye ku waroon a jaamu yàlla ci temps am bàyyi ko sagganee ko ba temps am passé nga xam ne yàlla waxoon na wala asri innal insana la fi xusri yàlla dem bay gën ci tawu doomu aadama ni mu amee doole. waxkat bi waxoon ne wal waxtu ka shayfi faf al ma tashaa'u bi nee na waxtu bi temps bi dafa mel ni ab jaasi danga koy dog rek mbaa mu dog la. kon yaakaar naa ne temps bi nga am pour yàlla jox la ko nga xam ne xeñ na ko say morom malayka yi daal ñu ngi wax ne toroxtaande ñeel na koo xamante ni yàlla tàbbal na ko fii nga xamante ni mooy kërug safara yàlla nañ ci yàlla musal. beneen façon malayka bi yàlla da ko bind yanzuru ilal jinaani muy xool aljanna rek di koy xool rek di saytu di xool rek. bu ñuy xool aljanna lan la ñuy wax mooy contrôlu ñi nga xamante ni mooy ñaareelu kuréelu ga ci malayka yi lañ doon wax. ñeela dañ doon wax waylun liman daqalaha ñii dañuy wax tuuba liman daqalaha texe ñeel na koo xam ne góorgóorlu na téye na bakkanam jëflante na ak bakkanam jihaad na ak bakkanam ba yàlla dogal mu génn àdduna yàlla fayee ko kër gii di aljanna yàlla nañ ci yàlla boole. loolu lay ñi nga xamante ni mooy beneen kuréel ga loolu la ñuy wax. beneen kuréel ga ci malayka yi nga xam ne yàlla dina naa bind pour loolu yanzuru ila arshi rahman ñoom dañuy xëy rek di xool asamaan rek di xool arash rek di koy xool lan la ñuy wax ya rabbi irham wala tuazib saimi ramadan min ummati sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar. beneen malayka yeneen façon malayka yi dañuy wax ne yow yàlla yërëmal xettalil sobel yàlla bul mbugal ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor ci ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoom lay malayka yi di ñaanal ñii lii mooy teraangay aljanna waaye teraangay bànneexu aljanna waaye teraangay yi nga xam ne mooy jàkkaarloog jëmmu yàlla ju tedd ja yàlla nañu ci borom bi subhanahu wa taala boole. mbokk mi gën a la takku gën a la taxaw ci nawaafil yi gën a la taxaw ci sadaqaat yi
gën a la taxaw ci koor gi, ci bàyyi tere ya, ci topp digle ya, gën a la taxaw ci jàng alquran, gën a la taxaw ci jokk mbokk, gën a la taxaw ci wax lu baax, gën a la taxaw di nekk koo xam ne di jàmmal nit ñi, gën a la taxaw ci lépp loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko. ndax yàlla de boo ko nekkalee rek mu nekkal la. dañuy wax ne ku nekkal yàlla yàlla nakkal la. man kaana lillahi kaana allahu lahu. kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne yàlla dañuy nekkal yàlla, waaye yàlla nakkal ñu, nakkalee ñu kërug aljanna, waaye nakkalee ñu li nga xam ne mooy teraangay aljanna, waaye nakkalee ñu dund ci àdduna bi bay génne àdduna fekk ñu ngi sexaaleeg baat bi nga xamante ni mooy baatu seede yi, ñu mën koo tudd ci suñu làmmeñ ba nga xamante ni danañ génnee àdduna ci génnin goo xamante ni dañuy bokk ci ñi yàlla di wax ne xitaamuhu miskun wa fi zalika falyatanafasil mutanafisin. kon ñu ngi lay ñaan nga teg sa foofu baaraam insha allahu rabbi, ñu ñëwaat ci beneen émission, ci beneen facette insha allahu rabbi, nga xamante ni njëriñ la ci yow, waaye njëriñ la ci man, waaye njëriñ la ci mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi koy bàyyi xel. ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.